salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi yéen ñi saxoo di ñu topp ci suñu ay émission sunu yaakaar ñu amaat mbég mu rëy ñëw indilaat leen émission bu bees jukki si li nga xamante ne moo xewoon ci dundu yonent Yàlla Iisaa si Linjiil kon suñu jukki tey juróom la ñu toll di leen jaajëfal bu baax a baax si li ngeen saxoo si di ñu topp ak di ñu nemmiku di laajte lu jëm si nettali yi kon di leen wax ni mën ngeen wéyal itamit ba tey di ñu yónnee seeni laajte ne leen si indil ay tontu bu ko defee ñu dem tey si suñu jukki juróom gis li nga xam ne moom la Yeesu def la ci Yeesu wax kon si suñu jukki juróom mu ni benn bés Yeesu taxaw sa tefesu dexu Senesaret mbooloo ma wër ko di buuxante ngir déglu kàddug Yàlla noonu mu gis ñaari gaal yu teer ca tefes ga nappkat ya sa wàcce di raxas seeni mbaal mu dugg ci genn gaal fekk muy gu Simoŋ mu ne ko mu joow ba sori tuuti noonu Yeesu toog ca gaal ga di jàngal mbooloo ma bi mu jàngalee ba noppi mu ne Simoŋ joowal gaal gi ba fa ndox ma gën a xóotee ngeen sànni fa seeni mbaal ngir napp Simoŋ ne ko kilifa gi coono lañu fanaanee biig te jàppuñu dara waaye nag dinaa ko sànni ci sa ndigal naka lañu sànnee mbaal yi jàpp jën yu bare ba mbaalee tàmbalee xët noonu ñu daldi liyaar seen àndandoo yi nekk ca geneen gaal ga ngir ñu ñëw dimbali leen noonu ñooñu agsi ñu feesal ñaari gaal yi ba muy bëgg suux naka la Simon Pierre gisee loolu daldi sukk ca kanam Yeesu ne ko sore ma borom bi ndaxte nitu bàkkaar la wax na loolu ngir loolu nag ndax jën yu bare ya ñu mbaaloon dafa ko jaaxal moom ak ñamu àndaloon ak ñamu bokkaloon liggéey ba maanaam ñaari doomi Sebede yi di Sak ak Yowaana Yeesu ne Simon bu ragal dara gannaaw-si-tey ay nit ngay mbaal jëme ci man noonu ñu teer ca tefes ga bàyyi lépp di topp ci moom ni Yeesu nekkee woon ci ab dëkk am fa ku gaana ba daj bi mu gisee Yeesu mu daldi dëpp jëm ci suuf naan ko sang bi soo ko bëggee mën nga ma wéral Yeesu tàllal loxoom laal ko naan bëgg naa ko wéral ca saasa ngaanaam daldi dañ Yeesu sant ko ne ko bu ko wax kenn waaye demal won sa bopp saraxkat bi te nga jébbal Yàlla sarax ci yoonu Muusaa santaane ngir ñu xam ne wér nga te mu nekk seede ci ñoom noonu turu Yeesu di gën a siiw mbooloo mu bari di ñëw ci moom ngir déglu ko te mu faj seeni jàngoro ñu bare di ñëw ci moom ngir di ko déglu muy faj seeni jàngoro waaye Yeesu moom di beddeeku ci bërëb yu wéet di ñaan am na bés Yeesu doon jàngale amoon na sa mbooloo ma teewoon ñu bokkoon ca pharisien ya ak xutbakat ya yu jógee sa dëkk yépp ya sa Galile ak ya sa Yude ak Yerusalem
Yeesu àndoon na ak dooley borom bi ba muy faj ay jarag. noonu ay nit ñëw jàppoo basaŋ gu ñu tëral nit ku yaram wépp làggi, ñu di ko wuta dugal ca kër ga ngir indil ko Yeesu, waaye gisuñu fu ñu ko mën a awale ndax mbooloo ma. ñu daldi yéeg ca kaw kër ga nag, xeddi tiwil ya, yoor waaja ak basaŋ ba, wàccee ko ca kanam Yeesu ci biir mbooloo ma. bi Yeesu gisee seen ngëm mu ne làggi ba, sama waay, baal nañu la say bàkkaar. xutbakat yi ak farisiyen yi di werante ci seen xel naan, kii mooy kan bay sosal Yàlla? ana ko mën a baale bàkkaar yi ku dul Yàlla dong? waaye Yeesu xam seen xalaat ne leen, lu tax ngeen di werante ci seeni xel? ma wax ne baal nañu la say bàkkaar, walla ma ne jógal te dox, lan moo ci gën a yomb? waaye xam leen ne doomu nit ki am na ci àddina sañ-sañu baale bàkkaar yi. ci kaw loolu Yeesu ne làggi ba, maa ngi la koy sant, jógal, jël sa basaŋ te ñibbi. nit ka jóg ca saasa ci kanam ñépp, jël basaŋam gañu ko tëraloon, ñibbi tey màggal Yàlla. mbooloo mépp waaru di màggal Yàlla. ñu ragal tey wax naan, gis nañu tey ji ay mbir yu ëpp xel. ba tey gannaaw loolu Yeesu génn, gis ab juutikat bu tudd Lewi. mu toog ci juuti ba, mu ne ko, kaay topp ci man. Lewi jóg bàyyi lépp daldi koy topp. noonu Lewi togguloo ay ñam yu bare ci këram ngir teral Yeesu. juutikat yu bare ak yeneen ñu nga fa woon di lekkandoo ak ñoom. farisiyen yi ak seeni xutbakat ak di xultu taalibe Yeesu yi ne leen, lu tax ngeen di lekkandoo ak di naandoo ak juutikat ak ay borom bàkkaar? Yeesu ne leen, ñi wér soxla wu ñu fajkat, ñi wéradi ñoo ko soxla. ñëwuma ngir woo ñi jub, waaye ngir woo bàkkaarkat yi ñu tuub seeni bàkkaar. noonu ñu ne Yeesu, taalibe Yaxya yi ak yu farisiyen yi dañu faral di woor ak di ñaan ci Yàlla, waaye say taalibe ñu ngi lekk ak di naan. Yeesu ne leen, ndax man ngeen a woorloo gan yi ñi ñëw ci céet, li fekk boroom céet gaa nga ànd ak ñoom, waaye bés yaa ngi ñëw yu ñuy jële boroom céet gi ci seen biir, bés yooyu nag dinañu woor. te it Yeesu wax leen léeb wi, kenn du jël mbub mu bees xotti ci sekket daax ko mbub mu màggat, lu ko mooy dina xotti mbub mu bees mi, te sekkit wi mu jël du ànd ak mbub mu màggat mi. te kenn du def biiñ bu bees ci mbuusu der gu màggat, lu ko mooy biiñ bu bees bi day toj mbuus yi, biiñ bi tuuru, mbuus yi yàqu. waaye dañoo war a def biiñ bu bees ci mbuus yu bees. ku naan biiñ bu màggat du bëgg bu bees bi, ndax day wax ne bu màggat bi baax na. kon mbokk yi, suñu jukki juróom fii lay yam tey.
ñu gis ci ay poñ yu am solo. ñu gis déjà ñu tàmbalee gis kéemaan yi nga xamante ni Yeesu Isa almasi bi def na ko gannaaw ba muy woo ay taalibeem ba mu sànni loo leen mbaal ñu jàpp ay jën yu bëree bëri. ñu gisaat mu faj ku gaana, ñu gisaat mu faj koo xamante ni dafa làggi ba mënul boppam dara, ñu tëral ko ci basan. mu nekk lu am solo. waaye ñu gisaat tamit njàngale yi nga xam ne Yeesu jàngal na ko kilifa diine yi jamonoom, ndaxte dafa dem si nit ñi nga xam ne dañoo doon def ay bàkkaar, ay nit yu defkatu yu bon lañu woon, te Yeesu nekkoon ci seen biir ngir xamal leen kàddug Yàlla, te ñële doon xultu ak ñurumtu ndaxte dafa doon nekk ci biir nit ñooñu. waaye gis nañ li ci Yeesu tontu, ndaxte mu ni ñi feebar ñoo soxla fajkat, te moom dafa ñëw ngir woo bàkkaarkat yi ñu dëppuwaat ci Yàlla. kon képp ku jàppee sa bopp ni doo bàkkaarkat, jarul ngay ñëw, moom ci bàkkaarkat yi la demoon. kon ku ci nekk ci yéen ni ngeen ko baaxoo di def ak la nga xamante ni moo ko gën a soxal wala moom la gën a bëgg leerlu ci jukki bi. kon mën ngeen ñoo bind, mën ngeen ñoo envoyé itamit ay message ci WhatsApp, bu ko defee ñu indil leen tontu nit ñu baaxoo di ko def. du ñun ñooy tontu, waaye dañ leen indil ay leeral ci li nga xamante ni moom la ñu bind ci kàddug Yàlla ci Bible bi. kon mbokk yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje lu yàggul dara ci beneen jukki. di ñaan Yàlla sàmm leen, Yàlla sàmm ñu, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla def jàmm ci suñu réew Sénégal. jërë ngeen jëf.